ngeen bëggee jot suñu ay vidéo da ngeen di abonné fii ci Fadayil TV bu leen fàttee bës cloche bi mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot Fadayil TV seenu ngëneel ak Fadayil TV ñëppay gindeeku ak réer Fadayil TV daal seenu askan wi. kenn la woon ci njaboot sëñ Modou Moustapha Fall yàlla dogal nag bi mu gënee jamono bañ jaarale ko fi ñu ko war a jaarale ci ñaari wayjur yu sell yooyu nga xam ne ñoo ko meññ muy Cheikh Modou Moustapha Fall ak soxna Bintu Jenn ndax kii fi jóge jëmm la joo xam ne defe naa ne maam moom am làq na ngërëmal sëñ Tuubaa ndax soxna Bintu Jenn mi ndeyam sëñ Issa Jenn ko jur te ndeyi soxna Bintu Jenn it Cheikh Ibra Sarr Njaañ ko jur kon Cheikh Ibra Sarr Njaañ moo jëloon doomam jox sëñ Issa Jenn mu am ci soxna Bintu Jenn ñu jël soxna Bintu Jenn jox sëñ Modou Moustapha Fall mu am ci sëñ Abdou Aziz Fall mi kon amut maam mu làqul ngërëmal sëñ Tuubaa sëñ Fallu nag moo ko yar ci loxol boppam loolu moo ma ko wax ci làmmiñu boppam sëñ Asana ko fa yóbbu joxe ko fa moom moo ma wax ne ma sëñ Fallu daanaa ko romb mu ne sëñ Ousmane Bousso xoolal sa waay de bu la rombee dem da ngay defe ne Modou Moustapha Fall ko jur fekk Asana ko jur sëñ Ousmane Bousso ne ko Mbàkke kii doomi sëñ Modou Moustapha Fall mu ne ko ma defe ne Asana ko jur mu ne ko sëñ Moustapha Fall ko jur nee na ma sëñ Fallu daal di may woolu ba ma ñëw mu ne ma yow Asana la jur wala Moustapha Fall ma ne ko man sëñ Modou Moustapha Fall la ma jur mu ne ma man damaa wax sëñ Ousmane Bousso léegi ne ko moom bu la rombee da ngay defe ne Asana ko jur da ngay defe ne Modou Moustapha Fall ko jur fekk Asana ko jur nee na ma ne ko man sëñ Asana ma jur nga xam ne diir bi muy nekk sëñ Fallu yëpp li may wax loolu ba tey day wane ko diggante sëñ Modou Moustapha Fall Sëriñ Assane nga xam ne mënoo xàmmee seenu njaboot nee na sëñ Fallu daw leen xàmmee ñoom ñaar ndax taxawaay bu Cheikh Modou Moustapha Fall sëñ Assane amoon ci sëñ Fallu suñ borom dogal itam mu tarbiya foofu defee lépp ci kanamu sëñ Fallu sëñ bi daan waxtaan ak moom wóolu woon ko lool amoon na jamono yoo xam ne soo masaana woo sëñ Fallu moom ne ci làmmiñam may jël téléphone bi waaw moom wax ci làmmiñam na ma moo ma wax ci làmmiñam na ma sëñ Fallu ku ko masaan di woo mën ngay jot téléphone maay wax ak yow am na bi sax nee na ma am ci dong boo xam ne jànd koo mat mu ñëw sëñ Fallu nee na ko rek maa woo sëñ bi téléphone jox ko mu ne ko teg ko fi ko jaan ji mat teg ko fi ko jaan ji mat nee na ma teg ko mu dugg sëñ Fallu lugg ko ci téléphone bi moo ma ko nettali nee na sëñ Fallu dafa ma ne foofu may jullee ku lu mel noonu dalati bu fa taxawee rek ab diir dana wàcc wala mbaxana yooyu wékke boo ko solelee mu wàcc xamoon sëñ Fallu lool nag waaye muy ku laabir te baax te tabe ndax ñu baax ñëpp ko bëggoon sëñ Alaaji Baara ko yóbbu Màkka yëkkati doomi sëñ Fallu teg ci loxoom muy soxna ma Awa soxna maam Marème mii soxna maam Marème mi dëkk fii ci Mbal sëñ Falloo ko jur sëñ Abdou Aziz mii moo ko yoroon foo ko masaane gis xarkana bi ngi njëkk a gis ubbi ko mu doon jàmbaar ci biir kër Cheikh Ibra Fall nag jàmbaar joo xam ne maanaam lu ne jëf na ko sëñ bi seede na ko léegi ndog yi kenn mënu ko ci woon rawatina kër sëñ Asan ki nga xam ne fa la féete woon taxawu sëñam di xadi lool nag ci liggéey bi doon jàmbaar lool su masaane indi jëfam boo ko gisee da ngay yéemu ci sëñ Abdou Aziz loolu jëf la joo xam ne da ko daa jëf saa su nekk di ko jëfal Cheikh Ibra Fall maam waaye di ko jëfal Cheikh Moustapha Fall ci biir kër Cheikh Sërif Assane ànd koog magam ji tey digganteem ak sëñ Cheikh Jëm mi nga xam ne moom la bokkal way jur itam lépp rafet saa bu sëñ Cheikh Jëm masaana woote kenn du ko fa jiitu lu sëñ Cheikh Jëm masa santaane kenn du ko ci man nga xam ne daal moom fépp foo xamante ne bii war na faa def dara du ca xaar dara saa soo ñëwee fekk fa jëfam njabootu sëñ Tuubaa gépp seede ko sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallu mas na ma ne cey sëñ Assis moom da yéem na ma ndax njàmbaar gi ne ci moom ak pas-pas bi de jaaxal na ma lool nga xam ne doomi sëñ Tuubaa yi sëti sëñ Tuubaa yëpp koo masaana toogal mu waxtaan ci moom da nga naan kii sëñ Abdou Aziz rek la xam loolu nag tab gi nekkoon ci moom ak baax gi nekkoon ci moom ak pas-pas bi nekkoon ci moom moo yombul lii nag dem lii am nii muy dem gi wax dëgg bett na ñëpp ndax nun foogoon nan ni dana fi toog ba ca kanam ndax wax dëgg séentuwuñu woon lii daal waaye yàllaa ko dogal te lu yàlla dogal faaw mu neex ab jaam ñoo ngi ñaan sunu borom fa mu jëm moom lu ñu xam te wóor ne maam dafay fekk Cheikh Ibra Fall ndax ku xamoon sëñ Abdou Aziz Fall ku jaxasoog moom waxtaan yu bëri yoo gis ci internet bi maa ko def ak moom soo masaan a ñëw aw ma limite ci moom danaa ma loo bëgg a xam ak loo bëgg a laaj sëñ Fallu nag amutu woon sago moom moo doonoon léppam bañ na ko ba benn bis laa xam ci bu mu daan màggal mu bis sëñ Fallu
képp Kazu Rajab xamaatuma beneen bis ci moom lu dul bis yu donga yi def woo ko ca mu ñëw Mbuur ak Dakar waaye bis bi ma xam ne jox na ko ak jox ko cër fonk ko lool loolu mu du ko jaral muy bisu sëñ Fallu Kazu Rajab ndax sëñ Fallu rek la xam képp la xam nee na ma sëñ bi damaa bàyyi woon ca daara ba pare jox moo fas maa ko yoral fas woo xamante ni bii nee na ma yor naa ko ba ni sëñ bi wàcc liggéey te it bi sëñ biy demit bokk nañ ci ñu mujj a waxtaan na sëñ Fallu moo ma ko wax nee na bokk naa ci ñi mujj a waxtaan na sëñ Fallu sëñ bi bëggoon na ko lool fonkoon ko lool li tax mooy te it nag ba muy dem ci daara ji sëñ Assane daa jël mbooloo ay doomam ak ay doom yu jigéen jox sëñ Fallu ndax Cheikh Ba Fall ndax sëñ Cheikh jëm mii xam nga sëñ Falloo ko yar mii di xalif général de Baye Fall tey ci loxo sëñ Fallu ne woon daaree jumaa ji moo ko jiite woon sëñ Thierno Mbacke Gelongal moo ma ko nettali sëñ Cheikhouna Fall sëñ Falloo ko yar sëñ Cheikh Khady Gueye jaar na ci loxo sëñ Fallu kon njabootuk Cheikh Modou Moussa njabootu Sërif Assane ak njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp nag ndax boo demee ko sëñ Mbacke Xari Diop dem ko sëñ Moo Taala dem ko sëñ Ali Fall foo ci dem seenu njaboot am na ci ñooñ sëñ Fallu leen tër bi mu leen defal lépp kon nag loolu moo waral jëmm ji tey mbooloo mi nga fi gis kenn ku ne daa am lu mu séqoon ak moom njabootu sëñ Fallu ga ngi fi njabootu sëñ Souhaïbou njabootu sëñ Modou Moussa ba ci waa kër sëñ Massamba njabootu sëñ Modou Fadi Xari ba pare di bokkum ñu baax ñëpp ndax mook aji Mam Bousso moom sëñ Abdou Samatum sëñ Touba ñoo bokk lépp sëñ Abdou Samad mi mu sëñ Modou Fadi Xari doomu ndeyam ñoo bokk lépp sëñ Abdou Aziz daal koo tudd ci ñu baax ñi am na bokk ak moom kon loolu ma la wax léegi na la amul maam mu làkku ngërëmal sëñ Touba moo feeñ ci moom te ku ñëw fii tey xool bis bi xam ne bisu ngërëm la xam ne ki tëdd fii ku am ngërëm la daaw rek daje nañ France daaw jékk mu fekk mu dem ci journée sëñ Mourtala sëñ Mamour bi ñuy def Italie mu jóge fa jaar France maanaam murid yi amuñu sago ci moom fu mu teg tànkam nga xam ne sëñ Abdou Aziz ñëw na te li ko sabab nag mooy lan tabe gi ak laabir gi ak yaatu gi ci moom ba pare lim xam ci borom Touba xam ko ci njaboot gi xam ko ci Cheikh Ibra Fall maanaam foo ko fekk da koy laabire jaam ñi lu mu la mën a wax ci lu mu fekke lu mu la mën a wax ci lu wér gisuma ku la ko mën a wax xamoon naa ko bu baax jaxasoo woon nag moom ndax sama mbokk la sama lépp la sama bàjjen mu ngi ci moom ci loxoom kon nag ñi ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu yokk ay leen tax ci bàyyi man daal mënumaa wax ci moom waaye ñi ma yàgg gis ci télévision maa ñu gis internet xam nañ ne mayoon na ma ci boppam loo xam ne wallahi lazim ne gis bëriwul kilifa gu ma ko seqal ndax fu ma mas a xuuse ci moom am na yére yu may sol yoo xam ne su ma masaan di jox yére maa ngi ak ay yére wëlis woo xam ne bu ma la dama naan li sëñ Abdou Aziz sama ko jox te lépp lu ma jox ndax dafa xamoon ni ma mel ci sëñ Modou Moussa Fall su ma jox mbubb daan am sëñ Modou Moussa Fall la ko jox loolu la may wax maa ngi ñaan yàlla sunu borom maam fekk si ko fii léegi ci barke maam Cheikh bu ngeen bëggee jot suñu ay vidéo da ngeen di abonné fii ci Fadayil TV bu leen fàttee bës cloche bi mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot Fadayil TV seenu ngëneel ak Fadayil TV ñëppay gindeeku ak réer Fadayil TV daal seenu askan wi